li wecc dama sonn sax ci yow. maa la gën a sonn di nga ko am nag tey waaw ndax da ngeen a defee ne nit ñi yoruñu ay bakkan la yor dimbali ma laal bu dëkk bi laa dëkk laal nii ngeen di def rek ngeen yebee nit ñi di jàng bon xol man nag maa gën a bon xol sama xaalis laa indil nit ñi ñàkk classe bi bëgg a dem naa nan moom sa ñuuraay bi mel ni kii ma indi sa loxo nag yow nag yaay sama xarit dangaa neex a waxal ndax doo tontu kenn bi may gone sax damaa nuroog yow. yéen a ngi waxtaan. ñu ngi waxtaan. waaw nii la nii laa ko bëgg. maman Aïcha. sama xarit bi war a ñëw tey. bu bëgg laa xam bisaa bu bëgg mën nga ko. muy jeex jaay yaa ngi jàpp ñaaw yaa ngi leer naa ngi nice da nga doon léttu nii laa ko bëggee changé rek non stress. nga toggal ko laa xam bisaa bu bëgg baax bu neex. am jàppal am jàppal. xas mucc tumu ne dina teel ñu natal da nga doon laajte faali ngoy léegi egsi naa maa ngi nii tata Aïcha yow sax dama laa soxla gaay lan la lu xew. ah yow tamit xam nga ni jàmm rek laa lay dee toogal sama tante ji Aïcha Baye Modou laa jóge léegi xam nga mu ne ma sama tante Aada moo xaw a feebar mooy tànkam yi rek te xam nga yow yaa ko daan dem di ko dàmpaka dimbali waaw loolu ma bëgg nga dem bu ñibbee rek nga ñëwaat amul benn problème xam nga sama xarit nga te maa la indi fii kon jeex na loolu amul benn problème 10 000 francs yi da ngay passé junni bi ci des nga jënd ko ci foroote boo demee di ko bësal tànk yi maa nga mbàkke dégg nga kay sàmp pare nga ñaari junni yi boo ko moomoon dima ko jox sax duma ko jël sàkkantumaa ba nga ko moomul téyel nii xam nga lu ma la yëgal du ma sa moroom man munoo maa baaw yow appartement bi bu génn dee am yaay génn ca biti demuma fenn nee naa la am estate you understand me fenn laa demul te damaa bëgg nga bàyyi ma du ma sa moroom xam nga maman Aïssa ngeen ko ëxal déggul cat yaa ngi dégg maa ngi koy babal muy dékense di dem waxal ak moom nag xam naa li ma la wax yow laay jàppale Alaaji Rafet kilifa la waru fee fekk kii mel ni bay ndëpp day ñëw mu di ko ñaan ay 1000 francs ki téeméer di wàcc suñu personnalité. Daara yow nga defee ne nit ñi. ci lan. yu Daara nu ngay fekk ay nit ñuy waxtaan yore xaalis nga ne kafit xaalis bi dem sa yoon. wax nga dëgg xaalis bi sax moom pour lan la. Alaaji Rafet moom moo commandé laaxu ngurbaan te maman Aïcha moom moo ko mën a togg ma jox ko pour mu dem marché jënd xar mu ndaw mu nooy. ku togg laaxu ngurbaan nga ñëw ne kafit xaalis bi indi xaalis ba ma jox ko. dafa ndànk taxawal man mën naa togg ngurbaan. moom moo togg man mii may ma ñëw nii maa mën a togg ngurbaan. ma dem marché tey maa ngi di nga xam mën a togg. yéen Daara mi ngeen defe ne ay nagam naan si nañ. salaam. mooy mën a dafa busy mënut a recevoir kenn tey am very sorry. déggoo li ma la wax. mooy mën a dafa busy mënut a recevoir kenn. yoo xam naa bala nga naan ne fa. mais celle-là il se prend pour qui. Adja Fall ndànk yow tamit nag Adja Fall du nii yow it nag Adja Fall xanaa xamoon ne Sonori du fowukaay yow it tamit te man samay dëkkandoo laa nekkal ci kër gi lu xew maa jàmm. yow sama giir kañ laa daan ñëw sa kër gi di am ay feem yi nii ah ñëw am sama bagage yi baax ñëw yénal la ko indil la ko. fii xoolal kenn jëndu fi marchandise kenn jëndu fi lu baax demal sa yoon danoo am gan gu nuy recevoir tey. yow ma dama la jaayu. Adja Fall déet ba leen coow wuy li nga wax dëgg la. waaye weer bi dafa sori. yaa ngi dégg dangay bàyyi ba sa ñaareelu arrivage bi dellu si incha allah ma jël. mais yow sama giir kañ nga daan am gan nag moo ne boo daan am gan man ngay woo de. demal sa yoon kenn jëndul. am yàlla fii moom kenn jëndu fi tey. nii nga may def tey. ku jula de war ngaa mën a teggi fuuta ndax fa la jula ëppee. soxor ba bëgg a dee waaye iñaan ak soxor moom góomi xol la loo fat du wér. Adja Fall xoolal wuy ma jóge ngay génne marchandise bi
wóor na yàlla weer bi li ma jël ci bagage dafa bari te fayaguma ko lu dara nag bu ko jàpp affaire ñàkk kese bu ko jàppee dara dëkk bee amul xaalis loolu rek la nag. mais yow sama diggante yow. moo ko doole li jaru ko billaay wóor na yàlla bugguma ko bàyyi rek. jëlal rek saa yoo amee nga fay. jarul ko am nga paas fii garaaw. jërëjëf waaye sama génn man xàmmeetuma la de yow xaw ma ko dugg suñu diggante li dugg suñu diggante rëy na waaye man sëtu kumba fëdd bii gone may dëkk waaye maga may daan yow mi nga xam ni aan bay dégg Souleymane may sa géwél nag di sa géwélu judd piir gan gu ma sa ñëw nga yëkkati sa téléphone woo ma wax ko yaay kan wax ko fi nga bokk mu fonk la gën laa respecté tey nag nga dem ba di ma jox nag sax paas nag léegi nag 2000 francs teg ko noonu man oto ma indi mi ngi may xaar. Adja xaw wuy ma Adja li nga wax lépp dëgg la damaa am gan goo xam ne daf fi ñëw ngoon te bëggoon naa nga ñëw fi comme ça bu ko defee li ma ko bëgg a wax nga jottaleel ma ko waaw xam nga yow loolu yaa ma ci doon. xanaa kontaanati naa nag. alhamdulilah rabbil alamin yow sama diggante yow ñaanuma yàlla seytaane dugg ci. du ci dugg danga maa bëgg ma bëgg la. nijaay marché neexul de ndekete. nga jot maa la daan doxal sa gan ba mu neex. dam nañ. ma gis la ñàkk kalaas cim. Adja ma ñëw de. kii lan la fi def kii. kii kan. xamu kii. Adja Fall mi. moo fi def miin kër gi. miin kër gi yow Adja Fall maa ko gën a miin kër gi fii affaire miin kër amu fi ah. tam lañ nan la ñuy liggéey suñu liggéey ba heure bi defar suñu dil ba mu sotti ba dara desul lu xaas génn nga indi fi Adja Fall pour mu yàq ko. ay daar amul ay daar yu. te nag la ca gën a pire ba gën caa pire léegi day sëriñ ci di ko nëbb. astafurlah ay daar ragalal yàlla. te nit ji bàyyi na ko sëriñ bu mag la. xanaa gisoo bët yi biteelam la yor di tëj nii. yow moom kànnaaral la mujj tàppet bi nga doon fi mu toll nii nag toll nañ ci diggante choisir tànn entre Adja Fall ak man tànnal kenn. mun ma koo daax kër gi de. mënoo ko daax. mun ma koo daax kër gi. dafa mel ni def nga ce soir Adja nga tànn man maa nga ca yoon wa may jooy ma maa ay sa noppeegu ma nga dàbbali ci Adja Fall du ma dund ak ñaari meer yi maa ngi ne mais mënoo ce soir doom day doo ma téye